waaw mooy li ñuy wax chaque jour rek message boobu moom man yàgg naa ko lancé ñoom ñaari mbëri xaalis bi daf nañ ci farata bu yàgg ku ci gaañu après lañ koy dégg rek kon gars yi nañ yeewu ñu xam ne ñun bu ñu fayee xaalis suñu kër lañ koy yóbbu teral maire bi ba mu tedd jox suñuy rax jox ñi ñu xam ne ñoo ñu jege ñu xam leen ñu yaakaar ci ñun yow nag boo jugee ailleurs ñëw faral sa mbër yaru yeewu moo la war yaru yeewu nag li mu tënk dafa bari mooy xam ni boo fi gaañoo tey say wayjur ngay sonal boo fi gaañoo mbër bi du la faj ñu ñëw ci fair play ki sa mbër daan nga xam ne moom la yàlla séddee ki ñu xañ mu muñ yeah ah waa lamb la moo daan te champion la te bëgg naa bëre ak moom yeah ma confirmé bëre ak moom non non moom 3 ans ñu ngi dox sama combat ak moom ah mais loolu force la parce que loolu combat la boo xamante ni day am lu muy tekki ci lamb adversaire yi musul bëre nañu waaw loolu combat force la combat force la parce que dañoo war a bëre mais tamit man xaaruma Modou Anta de ndax boobu ba léegi mu ngi toog man maa ngi bëre waaw mais surtout loolu moom mu ngi toog man maa ngi bëre te moom lamb mooy métier am xale la su bërewul ak Sokh sax na jël beneen adversaire bëre ak moom ndax temps bi du ñu xaar man woo ma ko pour moom mu ñëw ñu bëre mais dama koy conseillé su bërewul Sokh yàlla na am combat bu gën mook Sokh mu bëre suñu borom defal ko teranga ndax ci lii la yaakaar. mais Sokh am nga adversaire yi ci lamb nga bëre ak ñoom Sokh Mama Lamine combat la Sokh Double Moteur Sokh ama neex. non Mama Lamine sama xarit la. doo bëre ak moom. sama doomu nday keus la. day sol sama yére damay sol yéreem kooku suma xarit la kooku lamb du ma boole ak moom waaw mais nag keneen ku ma lamb booleel ma bëre ak moom lamb la waaw moom tamit champion la xam nga moom bëri na ak ñu ma bërelul kon bëre ak moom daf may neex avantage la ci man moom moo ma raw ci lamb mais tey góorgóorlu naa ba toll fu ma war a bëre ak moom su ma jëlee tamit ma bëre ak moom mais moom it su bërewul ak man na jël combat mu bëre ndax temps bi mu ngi dem dëgg la nag mu ngi ci leneen mais moom ci lu mu munti nekk rek lamb moo ko may kon na jël combat mu bëre xam ne lamb da koo namm te lamb da koo yaakaar. mais Guédiawaye am nga fa adversaire yu fa des de. Guédiawaye waaw bu baax sax man fépp la am adversaire. bëgg nga ko may la sens. waaw mais garaaw la amul problème loolu bu jotee rek yomb incha allah waaw coojiwul amin waay amin tawfeex rek jaajëf.